تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المصير يالا من لول بوم لا امبرسيوني موك تي خامني نيغا خامني داني ام بوسيبيليتي دي ديف اي ديبلاسمون سي نجي كو في تاي تي باري ديم فانا ني نيويورك ولا نجي جوي كو نيويورك ديم فانا ني جابون ولا نجي جوي كو جابون ديم فانا ني بنين ريو تي بو ني ديم بو نيك بروميير كلاس لا نيو فواياجي يالا نينو لول بوم لا امبرسيوني نيغا خامني داني كوي ديف با باري ني ويد li nga xamne moy am yalla gi nako na lañuy wéddé wéddi moy tek na yow yeggo yalla ci li ngay def nga defé nek sax doolé mo la ko may nga defé ni ce pouvoir mo la ko may nga defé ni ce titre mo la may ce yi ngay def yalla mo ne ko bu l'impressionné mo ne lolu mata'un qalil banex bu ndaw la rek waye da ngay gis té jëri jëk jëkkar nek ci choro bu metti ana ñi nga xamne té ñoo amon pouvoir di titre sun pouvoir di tukki fu nek ano ñi nga xamne ñoo am ay milliards di téré son milliards yu dem fu nekk té tay milliards yoyu ak pouvoir bobu yépp jéxaluñ ko ci yalla ji yéguñ ci yalla bi ci paré ana lan la leen ngëri mata yalla mu né mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sa al-mihad way mu né lakin alladhina taqaw lan mo jara wax nak moy ñi nga xamne ñoo xam yalla ba paré yépp di dund yalla nga xamne dañu jé ko ci hadratul ilahi yépp mu né bëmm mo jara son fexé ba li ngay amé fi nga am fi ce passeport nga am ci sa nationalité dem ba ci hadratu yalla bi nga am fa nationalité dem ba ci hadratu yalla bi nga am fa passeport nga xamné pays yi fu la neex nga jabanté kenn du lo xamné fo jëm yalla mune lolo jara son mune tax mune lakin alladhina taqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar kharijin fiha ruzlan min 'indi Allah muy waccu way bu nga xamné bu la yalla di waccé di teranga bu nga xamné du jeex mu ko tan lool mo jara son nga xamné hadratu ilahi yi dang fa am priorité fo la nek nga dem ci lu la nek tukki ci bobu mo jara son te bobu nak mom lañuy jaarale ci mom lañuy tagat kon nak suko defé biñ ko waxone légui suñu batterie yépp wacc biñ ko gissé suñu prise ñu branché ko ci mom amna bat buñ amé batterie yu dé nak dañ ko sandi mu dimbalé ñu wutal bu baax da amna batterie bu mu xamné tay bok bu waccé ci ordinateur bi rek fay bu waccé ci prise bi rek fay amna batterie bobu mel ci ñun amna ci nga xamne man na am autonomie nak bu tolok xeyna semaine bi tolok at nak serigne bi xamne ban autonomie lañ bëgg bu jeex ba mu kon nak yalla mayna la ñu ngi ni ci sa kanam
ñu jakarlo ci sa kanam tabarakallah jakarno kanam jami yalla yi tay ñom ñep ku ñu ak ñun ñogi xif ñogi marati fi ñoni ñew ci sa deg ñu ñew ci sa geej gi nga xamne fa tabarakallah mom la la yalla baxé nga xamne ma nga ci nanu ko def kon nak jami yalla ya ngi non ci sa kanam di tataana ci sen xol di tataana ci sen nay fa tabarakallah jere jott fani yalla yalla sa xamne amin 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 yalla yalla def li ngay def ci ñu yépp waye tamit ñu xam ko ñu takkat ni ñuko waye tamit mu gi dund ko bi haqq la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam aha bismillah yesa ko ngi ñu ko sallallahu alaihi wasallam assalamu alaykum wa rahmatullahi ñi ngi lay siyaré ci ñaan yalla mi nga xamantene bi moy muy batu la ilaha illallah ko ñepp japp dana la ya jappale ko bëgg égalé ko bëgg égg amin yi nak bari wala nuyo dadi sunu bax ñu wa ka sa maam khadim rasul waye lima la defo doon 2001 yalla may ñu fekk ba tay 2018 ma joxat na loxo yi mana jox bi mana defalon defat ko te yi mo la ko gënal ma di ko répété sourate yasin ak salatun najina ayatul kursi la khat jakum sindidi matlabu shifa defna ko ak temiri salatul fatir defna ko temir jox lako adiya bëgg ara fu nekk taxawula ba di la égalel nga tok di ré amin la ñaan bari ful amin mom la ñaan ana modou bussa sama dom bima andal waaw xamna da nekk fele bari ful da nañ yépp nuyu la di ñaan yalla yagal la ci suñu kanam ba boone ya rabbi rek mu ne la ya abdi te kum la ya abdi da na defal lu kawul sun do jere jëf wa kay ñew nga ciun wa kay bari mom la tudé señ bolo bu señ na sa barka lam ni la ni sa bay man sour geey barka lam ni fone hede lo ya ba fone hede dal bari tabarakallah no ñaan yalla ñu yag la siyaré amin da yag no xol sey beut tegu ci suñuy beut tegu ci sey beut li yalla bindi lepp ci rabbi ben rab la ci def bo xamanteni bi rab yepp dañuy xol seeni doom waye mom day diko xol jobotam ñu reg kon nak beut yoyé yalla def ci beuti rab bobé yalla ko def ci sa beut yi nga xol ñu ñepp ñu reg amin ne yag fi ñu yag la siyaré ma ngi balu ak nak ñepp di siyaré ñepp di balu ak ñepp di balu ak ñepp waaw balé mo dé ci bi yalla alhamdulillah rabbil alamin Alhamdulillah rabbil alamin mo sant yalla bu baakha baakha gën gannaaw bu ñu sant yalla julli ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam leene mu ngi nuyu hadratu rahman bi yeb te di leen ziyara bu baakha baakha baax di len fateli di fateli bopam ragal yalla ak jamu mune kaddu yu new rek aju ci chantay aju yit ci chant ndax sant soko yegge nga wax ko yalla doli la soko yegul xamal ni yaangi sant yegge nonu sa bop mune man nga yegge noni sa bop mune amul len lu taxaw ci kaw suuf ludul li nga gis ak li nga gisul ludul lolu mu ngi taxawé taxaway sant borom bi rek jëm ju taxaw mo xam suuf suñu jall la mo garam bo xam garab bu sampu la mo xam batima bu ñu taxawal la doomu adam ak jëmmi doomu adam ci bopam taxaway su amé rek taxaway bu am rek santalay do néna taxaway bobu mu ngi taxawé ak cyant
lolu yalla wax ci suratul ra'd ne amul len luy taxaw ludul mu ngi taxaway ak cyanta neena nak kon nak cyantu gog ñu ngi sante yalla bu baax biñu yalla defale ñu xam cyanta bobu ñu xam cyant gi nga xam ne garab sax mu ngi koy sante nga xam ne garab sax mu ngi koy sante te yalla neena ñu bari nak xamuñ ne lolu ak cyant la ci ñeddi kon mu ne kon nak feñal cyanta bobu ci yeen fe nak cyant gi mu koy feñal ci ñun ngir yalla yokule ngir yalla yokku yokku ñu ñun ñep mu ne lolu dong la ci jublu ci cyant gi bi feñal mu ne nak ak talibé likoy def talibé likoy def ak talibé man na do ñetti mbir mu ne man na nek muy ñetti mbir ci benn amul bu ci benn amul ci ñetti koku mënu nek talibé mu nek ak talibém du mat mu ko mu nek ak talibé bi ci gëna tuuti ci ñetti moy nga gis nit moy nga gis nit fekk nak yaangi gëm yalla gëm yonent fekk yaangi gëm yalla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppulen hit na soppulen nga gis nit nga gis nit ci doxalinam ci doxalinam mu doy la mu doy la sa digante ak sa borom sa digante ak sa borom wala nga naw ko wala nga naw koku ngir ni mu mel ngir melokanam digante mak boromam digante mak boromam ak digante mak dinam ak digante ak dinam ak sopp yonent bi mu ko sopp ak sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu sopp nit koku neena nit koku nga sopp ko rek nga sopp ko rek ngir lola ngir melokan yim wax don na sa talib koku de don na sa talib koku talib la koku talib la ndax sopp na la ndax sopp na la topu na la top na la te yalla tax te yalla rek tax talib la koku talib la bi ci top bi ci top nak moy ki nga xamne moy ki nga xamni mola jangal sa dine sa dine sayyidna ali defane sayyidna ali ibn abi talib def waxni man allamaka harfan mune kula xamal ben al harf ben let koku la ko xamal nang ko boole ci ñi nga xamne tay ñola mom kon nak bobi talibé nak bobi ak benen melokanu talibé la ak ko xamni ak ku nga xamni da nga japp ci mom tariika bi da nga japp ci mom tariika bi nga japp diko doxal ha anta wa rab bam de sa borom nga ni jël sa loxu tek ko ci sa xol doxal borom kon mu ne kon bobu yi talibé la bobu yi benen melokanu talibé la bi gëna tuuti nak ne bi gëna tuuti nak gëna yes te mu doon nit ak talibé moy ki nga xamne aaju aduna kesse aaju aduna kesse mom la la topé ak bari bobu nak amul jeriñ te doxul demul fenn aaju bi soté demul fenn bu sotiwul waxo yi waxale yu ko nak ak bari ki talibi kon neena kon nak yi yep nak yi mu wax yep gis nako ni ngeen ma ci fonké niñ ko ci jappé té fonké ko ko mom lolu néna kon lolu def nako moy cyant alhamdullilah rabbil alamin mom def nako moy ak cyant yaangi wax yaangi jang ben ay légui néna ma nga jang ben ay légui suratu ali imran fa tabarakallah gis nga yi nga jëkke wax néna yi ma jëkke wax La yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad bum lo war muk soppeku ak tuxu ñi nga xamne ñooñu seen xol yi yalla nekku ci te yeguñu yalla ñu dem ci rew yi len neex firi nga ko nak jëm na kay firi firi yi nga xamne mom la laaj firi bi nga xamne mom la laaj nak alladhina kafaru fawna la wax waaw alladhina kafaru la wax ci ayeb Why? Kafaru bobu. Munena kafaru bobu. Dafa yaatu lol. Kep ku nga xamne. Li ngay def. Yego ci Yalla. So ci amé ndam. Nga sante sa xam xam. Ak sa gor gorlu. Nga bañ ci yeg Yalla. Ci
ci jëf jojje ci kafaru bi la ci ya nga bok ci kufru bok nga bok ndax lila yalla may lila yalla may sakal nga ko kila ko may kudul mom sakal nga ko kenen kula ko may kudul yalla may yow mi ba yakar ne sak farnu lay muy yow koku koku ak jëf bi numu meuna ak jëf ji numu meuna day hatta mune hatta nga xamne de nga jox sa alal bi sak nit da nga jël alal ju bari dox ko nit sax ngir dimbalé ko ngir dimbalé ko waye defo ko te yalla tax waye bang koy def jeung ci yek sa bok ci kafaru bi nga bok ya nga bok ci bat kufru bo batay kon est ce que mune kon alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin limu ci te limu ci te moy lakin alladhina taqaw rabbahum ñi nga xamne ñi nga xamne ñu ngi ko jëf ñom nak ñu ngi jëf biñuy jëf ñu ngi jëf taqallubu fil bilad ñu ngi dem fu len neex ci rew yi sax waye waye ñu ci jëf ci bir dem bi biñu dem biñuy dem ñu ci ragal yalla ñom cey yek yalla diko ci ragal yi nga biñ koy jang neena bama koy jang li ma yek ci julli gi lamu yek ci julli ga moy yeen ni meuna ñun ñi la ci yek waye waye ba wa baye njabor ga way duriya yow yep nga baye len di out di out way ci bir lolu yep li ngay out yep nak yaangi ci bo ragal ya dang ci boole yek yalla ak ragal kon mune kon nak nga gis ne dañuy gis ne boba su boba nit ko ke am lolu ak ki don jamu yalla fale ak ki don jamu yalla fale ci negam ci negam ci keram ci keram bu ñu fay de ne sen fay du ben de mukk ci aduna yangi out yangi out da genné sa rew ba genné sa rew di out di out way lolu yépp way li ngay out yépp yangi samwante yangi samwante ak sa diiné ak sa diiné ak sa ragal yalla ak sa ragal yalla ya ko fay ya ëpp fay fouf ka tok ben place ndax tuma ranki ndax tuma ranki ndax julli julli mo gëna for julli mo gëna for ci jamu yalla yépp jamu yalla yépp ndax ndax suñ ko xolé buñu xolé doxul doxul buñu xol li ci dess di ci dess ci jamm ak yalla gi yep yalla du ko xol waye lolu limu for for waye lolu limi for for tukki taxna mom julli tukki taxna ñu ne ñu wax ni nang ko wañ nang ko wañ ba julli boy tukki aha mu ne kon lolu rek ñun yeen ni fi nek di gor gor lu comme ni di gor gor lu comme ni ngeen nek daan ci seen doole ci all bi tabarakallah tabarakallah boole ko li ngeen ko boole li ci dess nak li ci dess nak diine ji diine ji toluna fo xamne toluna fu nga xamne pour nga doxal ko pour nga doxal ko xamo sa borom te xamo sa borom mo ne lolou yombul de li ngay gis media ci li ngay ak li ngay deg ay li ngay deg ci media yi lo gem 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 lo gem gem su fekke ne su fekke ni sa ngem bi sa ngem bi bolé woko ak xam li nga gem bolé woko xam li nga gem legui tay nit keuf la legui tay nit keuf la jere la ci la nga nek yobul ci leneen lu nekul ndax ndax wax kesse wax kesse mom nga deggon ci ko wolu ci ko wolu won nga gem nga gem ko japp sa tariqa japp sa fariqa japp sa diine japp sa diine way way nekulun lo xam nekul la nga gemon dang ka xam kon kenen kenen nak su ñewé ak lam meñ am bu neex ak lam meñ am bu neex tegal la tegal la ay hadith ay hadith tegal la tegal la alquran alquran diko firi diko firi mom ci yeg yegam ak deg deg nam su ko defé su boba su la yalla dimbali wu su la yalla dimbali wu rek kale da nga ko gemon rek da nga gemon ko jek ci rek ki tam ki tamit rek waxna mu convaincre la lo yeg gema lo rek nga gem ko do meuna taxaw ken su bu ko defé na su boba da ngay nek mudabbir bilun yalla wax bayna dhalika la ilaha illa hu wa la ilaha illa hu lo mu jikko na tek way nit ko xamne ku nga xamni xolam xolam fess na tepp yalla fess na tepp ak yalla ken manu ko wol keren mun ko wol beti motax munu lol motax alhamdulillah rabbil alamin ni ñu saware ni ñu saware ko mbolo mi di tollu ni mbolo mi tollu ni dara taxul dara taxul ludul bugga jokku bugga jokku motax motax gox yi faslante ko yep gox yi faslante ko yep ngeen joge fu nek nit joge ko fa ci pari taxaw taxaw ci kalimatul haqq ci batu la ilaha illa allah bobu ñu leen wax leen mune lolu amna solo de amna solo de ko dundul ci jamono yi ko dundul ci jamono ji ñu nek pour nga muccu ci media yi ngir nga muccu ci yi fay ci jamono ak wax wax yu bari yi ak wax yu bari yi dañuy deug ci jamono ah deggu deggantane mune deug deggantane la ci musal de way yombul ci jamono illa man rahim rabbuk way den lolu la yombul xana ko yalla yeureum rek kon nak li
limu alhamdulillah rabbil alamin sant yalla suñ fi nekké mom mi nek fi ak ñun ak su fi nekul yépp nañ gor gor nañ gëna ngeen gëna gor gor ci aljuma bu joté ngeen tassé fexé ba dajé tuddu yalla tuddu yalla ci waxtu wi su fekké né hadara gi ñu mëna tassé hadara gi mën nañu dajé alhamdulillah rabbil alamin fatabarakallah su fekké né man ta nek su fekké né dajé bi yit yombul mënul nek gox bu nek rek gox bu nek so fa nekké lu melni difa am nga dem téwé ji barab boba rek don télé xamuñ la sax yaw kay jappal ne yow jappal ni comme niko hadith bi waxe won ta abudallah ngay jaamu yalla ka annaka tarahu melni yow mom yaangi jakarlok yalla soko munul nak da nga melni waji nek ci keur gi rek te xamne keur gi amna camera de surveillance so demé mune so demé ci hadra yu mel non xamuñu la xamal ne yow yalla gis na la yonentibi gis na la xenam tijani gis na la mu doy la sekk nak ndax dajale ñun ñep ci waxtu melni ben barab man na jafé nak ci dëkk waye fuñ koy défé soko défé aaju rek mu yombalé inshallah ta'ala alhamdulillah rabbil alamin dem ngi ziaré wat ñep ñaanal yalla ñep di len ñaanal yalla saxal ñu كلمه لا اله الا الله محمد رسول الله بولك مو خامل ني بات بوب الحمد لله رب العالمين نيغي ني زياره وات ييب تبارك الله السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ما شاء الله فاداني ما شاء الله Alhaji Modou Mbaye itam kéro bi ma décoré ci guddiga gannaaw yalla ak yonenti ya xama xam ci wala ko xam la mo def sama xol ci bi ya bi wax ni ci ni manu ma o tay ni kalaame la do lo kalaame ni bari di ñaan yalla yalla ya bass ma standine sama doomi ney mi ngi lay nuyu moma wolé moko waxe mu ne ma lool mune yow de bax nga de ay sama ne bu mu la xame ba leg lamay ñam sa lamay ci xalaay ci tassay di sun mam borom touba ci sey fall radiyallahu anhu ma dara lol li ñu la kesse de bu baax mune pa bobu ñuy wax suñu pa bi ñu wax tuné ci dakar mom suma ko joxe loxo rek neena da kay wax ni ma ngi dem Touba wala mu jox ko loxo rek mu ne ko wa Touba nuy nañ la ba mujji gi su ko joxe loxo rek nuy ba wa Touba bo demee ne ko wa Touba bu jeex do lolu da ko wone pass la bu nga xamni ko xolam yegul mëno gëmé non mu ne ñooñu
kulen gem ba yegg fofu ñom sañ nañu wax ni am nga sa'adatu dara li mo tax al nak al akhir mu ne mom bes bu set wax mu nek bu la xolé bu bu lay xol wax tu nek ne ba do lay xol alhamdullilah jere jef ciun tabarakallah ma sha Allah jere jef mang ba Thank you.